Dominique di ñëw mën naa am itam ma jéem a juum ci numéro yi ma ko war a woowee. waaye le temps Dominique di ñëwaat ci plateau bi. waaw mën naa ko jekkuwaat téléphone moom mi nga xamante ne bi moom mooy Alaaji Boy Diaw mais en attendant ma bàyyi la nga développé ci il paraît que rumeur la bu viral boo xamante ne bi nit ñi quand même ñu ngi koy waxtaane démb ak tey xam nga nag ku toll ni Ngoné Saliou bu ñu ko déggee ci wàllu justice ak ni mu mel ak nguur donc loolu aussi dafay wane rek li nga xamante ne bi mooy jubal jubbanti ki nga xamante ne bi ñu ngi ko nekk di wane parce que fi mu nekk nii la justice amatul kenn ku nga xamante ne bi mu ngi lay protéger. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. Ngom. Bamba Junior. waaw maa ngi lay siyaar bu baax Alaaji Boy Diaw. yàlla nangu siyaar boole ñu yoon bi. d'accord man la Bamba Junior maa ngi lay woowee léegi ci problème mu Ngoné Saliou bi nga xamante ne bi ñu ngi koy dégg Alaaji Boy Diaw ginnaaw bu ñu la nuyoo siyaar la bëggoon nañoo xam daal mbir moomu naka la demee bu ñu déggee ne yéen a ko porté plainte. yow man Bamba nan la tudd. Bamba Junior. Bamba Junior ban site la noonu. yaa ngi en direct ci Feeling Dakar. Feeling Dakar kon de war ngeen am Feeling Bamba maa ngi lay ziar di nuyu certainement ñu nekk ci plateau bi. jërëjëf Alaaji Boy Diaw. Bamba day xanaa Ngom rek a tax. man da ci wax mais xam nga affaire moom bu xasee dem ba ci yoon. neexul nga ci prononcé. nga ci prononcé moom du tuur yoon te man. dëgg la affaire bi wax dëgg yàlla entre nous bëgguma woon di ci wax. dëgg la. parce que tollu ma fenn yëngalu ma fenn mais boo andee ay nit aussi ñu am ful la yaakaaree am ful la teg ci réew mi. nga am nit ñu mel ne ay Ngom Tall ak genre yu mel ne yéen bu la laajee indi leeral wàññiwul dara. dëgg la. ndax femme bi moom li naan dayil kilaaba tan baxu wal xaasikata tasif loolu alxuraan wax. ne wala tubaari jaay lan fa tan baxaara nit soo ko nawloo wut doo ko tontu nit soo ko nawloo wut doo bokk ak moom lenn bay wax ci moom. dafa am nit ñoo xamante ni waaw parce que bëtu tan dafay jéggi meddu sànqaleñ. bëtu tan jéggi na meddu sànqaleñ. li wér te wóor li ma la mën a wax ci affaire bi ñaar laa la ci wax. le Idrissa Seck waxoon ne jusqu'à l'extinction du soleil. waaye wax naa la fi ne jusqu'à l'extinction du soleil cette dame là du la indil benn bulletin de salaire buy attesté que ñun dañ doon jot salaire 500 000 francs par mois. Jusqu'à l'extinction du soleil cette dame ne vous apportera aucune preuve qui atteste que am na benn audio wala benn vidéo bi wane ne dañuy saaga loolu mosu am te loolu bu amee sax yéen seen plateau yi ak rajo ak télévision nangu kuy saaga. déedéet. waaw léegi nga ne ay nit dañ leen di fay pour ñuy saaga benn salaire u 500 léegi comme na Macky Sall def naa ñaari mandat la fi def 12 ans. mu doon premier mandat bi wala mu doon deuxième mandat bi léegi fu mu fi gis ay bulletin salaire yoo xamante ni sama turu ngi wala turu Xaas Mbay wala turu Soda Dieng wala turu man ñi ma xam nag laa parce que dama lim ñim tudd dafa bëri. ñi ma ci xam boo xamante amul kenn koo xamante ni daam ba dana la indil benn yow Bamba bulletin de salaire buy attesté ne kii jot na salaire 500 000. te maa ngi jégalu Macky Sall ci benn affaire parce que nit ñëpp générosité mu defe naa tollu woon foofu di fay ay nit 500 000 par mois loolu la nit ñi wax il n'était pas aussi généreux que ça. dëgg la bay jël somme yëpp di ko fay noonu malgré que xaalisam la nag moo ko moom parce que président boo fi fal am na caisse noire am na droit am wut maanaam cellule de communication buy wax ci ñoom waaye yàlla xam na ci ñi ma ci xam amul kenn ku mu ci mën a kontaan pour ñuy wax peut-être que y a certains des militants. ñu ko bëgg man nag peut-être sympathisant la bëgg naa ko ndax nit ku doon liggéey la man na wuloo woon ko leneen aussi lu sëñ Mountakha waxal ci moom waaw may bàyyi xel malgré tout ça teewul aussi dama ko daan critiquer Ngom Taalif ak ku ma xam ci Sénégal xam nañ loon parce que man soxlaalu ma ko dara soxlaalu ma kenn dara noonu muy def di dimbali nit ñi noonu la ma yàlla baaxoo aussi may dimbali doomu aadama yi waaye nag taxaw ay góor ay père de famille ay góor yu nekk ci réew mi di daan seen doole di dundal seen nire moom yaakaar naa moom moo xam ku ñuy fay muy wax ndax li mu def xanaa da nga koo fay moom muy génn di yàq dara doomu aadama barki démb wane nañ ko ci internet bi mu yor xaalis yi ko joxe nee na li jënti loolu fan la jëlee xaalis boobu nee na benn fondation bu xaw ma nan ci am moo ko moom di ko joxe loo waaw ab fondation bu mën a joxe Macky Sall dafa war mën a joxe supposons ko Macky loolu mu doon wax dëgg la où est le mal dans tout ça. Alaaji Boy Diaw yéen seen plainte bi am ngeen ci yaakaar. ah
yoon daal xam nga nag dafa am loo xamante ni ci mbirum yoon. Comme président nee na il veut une justice indépendante. ok am na yoon waaye nag li ma jaaxal mooy foo tourné ci dëkk bi ñu ne cette dame là elle est trop protégée parce que y a pas mal de plaintes qui pèsent sur elle te finalement du mujj fenn. ok waaw dégg naa ñu ne semaine bi 3 ou 4 fois wuyu na ko foofu mais foo demu ñëw nga ko bisa si rek taxaw di saaga nit ñi rek man mu wax nga saaga ko di sosal nit ñi defal naa nga mën di te boo wax beneen site bu jóg wax boo waxee gu ñaaw fii ñu ne da nga dum tuddati offenseur chef l'état nga wax yàqtaan ñu ne baat bi saaga la nga boo ñu ne la saaga la alors ki taxaw tudd ay awray jàmbur ku mel ne Moustapha Diakhaté ci gor su mel ne man nga taxaw naan dafay jël da nga koy fay ñeneen ñu mel noonu nga dañ leen fay ñuy saaga doomu aadama bu demoon dañ leen fay sax wala dañ leen mos a am preuve waaye dañ lay fay ngay saaga te mu wóor te wóor yàlla amul benn rajo fii ci Sénégal booy dégg koo xamante ni yëkkati na saaga du ko fi yow mii sax nii di wax ak man benn baat bu déplacé su ma ko wax sax nga raccroché ma wala nga remettre ma les points sur les i. dëgg la. kon na leen dëkk waaw moom li mu war a def ma xam nga lan mooy Bamba. waaw bu bëggee dimbali gouvernement yi bëgg dimbali Sonko bu mu ko wutal ay noonu. na ko jàppale. Sonko taxaw na fii ne am na compte boo xamante ni 1000 milliards mi ngi fi comme kon Sonko premier ministre dafa xat mais na fexe gëstu ni mu gëstoo ba ne am na benn ay bulletin de salaire xaw ma ay papiers yi wane na dañ doon fay mais na dem gëstu li joon mu jox ko loolu mu won ko askan wi. jàppale loolu premier ministre waxoon na fi ne Mamour Diallo affaire des 94 milliards de Mamour Diallo nee na am na ñaari compte yi transité woon comme premier ministre dafa xat nekk ci liggéey na dem mu jëm koo jox ko numéro compte yooyu mu dem ci plateau wan ko askan ne lii la premier ministre doon wax mi ngi nii amul jot premier ministre taxaw na fii wax na ba récemment avec le rabat d'arrêt taxawaan na quand il a fait une conférence de presse document bii rapport bii wane ne Mame Mbaye Niang nañ ko épinglé mi ngi nii léegi du dem fexe jéem a jël rapport boobu wan ko askan wi wax ne li PM doon wan mi ngi nii comme PM amul jot boobu jot na ko wane nit kay boo koy jàppale da ngay seet li koy jëmee keneen nga koy def waaye doo fekk ay nit ñoo xamante ni da ngay jóge ci journaliste bëgg a instauré dictature ci réew mi sonal journaliste teg leen pression fiscale ba mënatuñu nooyi nga ñëw traité l'opposition de résidu jógewaat foofu bëgg a traité la société civile de fumier ñëw ne journaliste nu mu tuddati chroniqueurs yi dafa leen di effacé amatoo leneen looy def léegi nga ne naa dem ci wax sa xalaat ñi nga xamante ni li ñuy wax comme il a perdu la bataille de l'opinion moo ne ñuy wax sa xalaat comme ñoom ñoo demee samay partenaires nan leen social pour diaboliser leen dégg nga maam pour caricaturer leen comme nit ñi di wax ci ñoom yàq leen ba lu mu waxati duñ ko gëm mais ça va pas passer comme ça Bamba. d'accord mais Sénégal doxul moo est-ce que fi mu nekk nii da ngeen compter aller jusqu'au bout wala bu ñu leen ñaanee njëkk man ngeen retirer plainte bi léegi. non njëkk man de personnellement bu dépendre léegi man ci Bamba ci man. du ma ci porter plainte du ma ci wax parce que man Sénégal yàlla def na ñëpp ma xam ba pare. te am na ñu bëri tey boo xam ne li tax gëmuñu affaire bi man mi ci dugg moo tax kenn gëmul ñu ci bëri gëmuñu c'est à cause de moi si ça dépend que de moi. wallaay sur le Saint Coran nii nga ma defal ba ngooma tax mais ñi ko bëgg bëri nañ ci man leen non j'en parle pas dépassé naa loolu ndax nee naa la bëtu tan day jéggi meddu santaleñ maa raw loolu maa mag lii la ci des nag na tamaate plateau rek wax ne nit day juum nit ku dul juum amul d'accord journaliste chef des journalistes comme vous ne révélez pas vos sources seen chef des journalistes moo leen ko permettre defe naa son article 14 na taxaw rek apporté na démenti ne leen lii kat dama juum wala nangama moom waxoon nañu sax ñu ngi leen may des fois dara wala léeg-léeg bu fekk jotuñu sarax leen dara wala ñu def leen aide sax moo gën a yar ma mais salaire u 500000 sax waaye loolu dafa bëri de Bamba 500000 par mois ci wax rek. te réew mi ay travailleurs nekk fi ay nit ñi nekk fi di bëgg a dee ñu naan nam lay fay 500000 ku ko dégg dafay ne dégg maam leneen dafa garaaw de. d'accord. jërëjëf. ñu ngi lay kontaane bu baax a baax di am mbégte di rafetlu dugg bi nga xamante ne bi dugg nga ko. jërëjëf kontaan naa trop di leen ñaanal jàmm xéewal ngeen gën a góorgóorlu rek ci liggéey bi. te ñu mel boo gisee seen liggéey bi yàqu genre yooyu rek a koy dàq. ñu mel noonu rek ñooy tax dégg nga maam ñuy xas ay góor yi di leen féetale fu ngeen nekkoon alors que ñëpp bokkuñu yem.
merci beaucoup jërëjëf Alaaji Ngom. jërëjëf Bamba Alaaji Boy Diaw ñu ngi lay gërëm bu baax a baax donc di gërëm Ngom Taalif ci intervention boobu nga xamante ne mooy intervention Alaaji Boy Diaw nga xamante ne moom bokk na ci ñi def plainte ki nga xamante ne bi mooy Ngoné Saliou. Alors on en parle ci jataay bi la Ngoné Saliou bi nga xamante ne bi dégg nga waa ji lu mu wax ne daf leen a diffamé loolu moo tax tey jëlee ñu yóbbu ko file di cybercriminalité nga ma bàyyi la nga continuer ko ci. waaw bon